xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fés njiital Pastef Ousmane Sonko ma ngay dalal xelu Sénégal yi ginnaaw bi nga xamee ne jox nañu leen li nga xam ne moom moo di majorité foofee ci pencum ndawi réew ma di dalal xelu Sénégal yi di leen wax ne nag assemblée bii nga xam ne moom la ñu daal di dëtmal dina wuuteeg lool assemblée yi nga xam ne daan na fi jaar maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi danañu taxaw waaye itam taxaw li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi taxaw ci seen i bëgg-bëgg waaye itam di def lépp loo xam ne dafay jëriñ réew mi di réewum Sénégal waaye itam dana wuuteeg lool législative yi nga xam ne moom la ñu daal di génn ndaxte bi nga xamee ne jox nañu leen li nga xam ne moom moo di majorité ci pencum ndawi réew ma amal nañu ab lël maanaam député yi nga xam ne fas yéene nañu dem mu di 130 députés sur 60 députés wala 65 yi nga xam ne jamono ji conseil constitutionnel joxeegul li nga xam ne nag moom mooy résultat définitif yi moom Ousmane Sonko ma ngay xam ne ñii nga xam ne ñoom ñoo di ay député am defoon nañu li nga xam ne moom moo di ëpp lël waaye itam fas yéene waxtaanee nu ñuy defaree li nga xam ne nag moom moo di assemblée bii nga xam ne ci la ñu daal di jëm mu daal di nekk loo xam ne lu jag la waaye itam li nga xam ne moom moo di sénégalais yi gis beneen assemblée boo xam ne bokkut ak yi nga xam ne ñoom la ñu fi daan gis ci jamono depuis 1960 kon nag moom Ousmane Sonko ma ngay dalalaat xel bu baax ne assemblée bii dana taxaw ci bëgg-bëgg li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi bi lépp xibaar nag mi ngi ko doon wax ni ki démb ca jamono ba nga xamee ne nag ñii di député yi amal nañu ay lël ba noppi waaye itam seen njiit la doon ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Lamine Diallo doon coordonné mbir mu ni mel moom Ousmane Sonko teewoon ci mbir ma ginnaaw bi nga xamee ne nag 3 jours yi mat na moom Ousmane Sonko loola rek la daal di xamle teg ci itam ne dana daal di def li nga xam ne moom moo di point de presse conseil constitutionnel joxe li nga xam ne nag moom moo di résultat définitif yi dana daal di gën a remercier waat li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal ak kóolute gi nga xam ne am nañu ko ci parti bii di Pastef pour defar réew mi di Sénégal.